gars yi bala ñoo jël il faut mu set quoi il faut mu set trop ñu doog a jël. non instant yii moom climat bu taxawul rek gars yi duñ jël normal quoi xam nga des fois tey day tàng suba mu set mais bu fekkee ne dafa set continuer ci la avril di gën a dox quoi mais instant yii moom yaa ma gën a xam foraatu rek ndànk-ndànk rek yooyu set moom instant yii mooy loolu non duñ ko doon jëndee moom instant yii moom wàññiku na bu baax. bon tey gars yi fekk ma fii may jënd pull bon comme je disais comme li ma doon wax sànq rek nee naa leen seddaay bi ñëwagul bay daw xam nga ñu ngi soog a dugg si seddaay donc bu ñu xoolee d'habitude seddaay dañ ko doon gis si mois de décembre ak yi ni mel mais bon gis nañ ne réchauffement climatique mu ngi am maanaam tàngoor bi mu ngi gën a jub si seddaay bi bu xawee ñëw tuuti bon day dawaat mais après n'empêche dina ñëwaat. instant bi moom vraiment climat bi laal na liggéey bi quoi wax dëgg yàlla bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg instant bi moom liggéey bi taxaw na yére seddaay jaratul yére tàngaay jaratul stock yi ñu ngi fii mënuñu ko jaay dëkk bi daal lépp a metti boole ceeg ñu yokkal ñu li ñu doon fay transport douane beeg lépp ñu yokk ko instant yi moom lépp a bloqué.